ñi raw jamono ñëpp jamono fexe na ba ñu dee ci kaso mbaa ñu exilé leen. El Hadj Oumar joxe na ci exemple, Serigne Touba joxe na ci exemple, ñi rawoon jamono ñëpp jamono xeex na leen. waaw waaw mooy borom kër Faatimatul Rasul, yal na yàlla fay imam Ali. waaw waaw moom Ali dañ koo boom. waaw waaw boo demee Irak am na ñaari bàmmeel, Kuufa ak Najaf. waaw boo demee Afghanistan am na dëkk mu ñu tuddee Masharu Sharif, foofu tam nee nañ fa la tëdd. waaw nitu yàlla yu bëri dañoo am natu seen dund, ñii am ñaari bàmmeel, ñii am ñett bàmmeel. waaw loolu am na ci dund nitu yàlla yi. nitu yàlla yi yàgg nañoo sonn. bu leen fàtte Seydina Omar bun Xataab dañ ko rey, dañ koo boom ci biir jàkka, dafa ne allahu akbar mu dóor ko paaka. ki ko dóor mooy Ilaj, ñu ko tuddee Fayruuz di Abu Lu'lu'a, mu daal di ko jam paaka. waaw waaw ndeysaan mu daal di ne xàng daanu. waaw mu jamaale fukki nit ak ñett. waaw juróom-ñaar yëpp dee. am ko sànni mbàjjom daal di ko téye ba mu xam ne dañ koy jàpp, mu daal di rey boppam. kon Omar dañ koo faat. waaw te moo doon ñaareelu xalifa yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon kan mooy mucc. waaw Seydina Ousmane. waaw moom it dañ koo boom fekk mi ngi jàng alquran. waaw jabaram te mooy waaw Naila daal di tëb ne hey bu leen boom sama borom kër. waaw waaw ndeysaan ñu gor ay baaraanam mu tuuru ci kaw Ousmane. noonu lañ dagg, noonu lañ coree baatu Seydina Ousmane. waaw waaw Seydina Aliou tamit muy génn njël di julli ji. waaw ganaaru kër ga kanaara yi yëpp daal di kokole kook mu ne dégg naa li ngeen wax. waaw waaw dégg naa li ngeen waaye du ma tere may julli ji de. ci la dajak Abdurahman bun Maljam. waaw waaw ci la ko dóore paaka boobale. waaw mu ne may leen ma meew. waaw ba mu ko naanee rek deret bi daay dagg. waaw waaw weex meew ba daal di ko topp. Seydina Omar mi ngi tëdd ci wetu Seydina Muhammad moom ak Aboubacar. waaye Seydina Ousmane mi ngi tëdd Baqiya. waaw Seydina Aliou nag mooy borom ñett bàmmeel yooyu. boo demee Irak ñu ne Najaf la nekk. waaw boo demee waaw Kuufa ñu ne fa la nekk. boo demee réew mu ñu tuddee Afghanistan dëkk mu ñu tuddee Masharu Sharif ñu ne fa la tëdd de. waaw kon bu leen yàlla dénkee ku baax na ngeen ko toppatoo, na ngeen ko bëgg. waaw waaw na ngeen ko topp, na ngeen ko bëgg, na ngeen ko sàmm ginnaaw sàmmab yàlla. waaw waaw Samori Touré dañ ko rey.